asalaamaaleykum waa groupe jàppoo suqali suñu gox man Ousmane Gueye maire de la commune de Médina Sabakh maa fas yéene waxtaan ak yéen di nuyu nag administrateur groupe bi di nuyu dëkk yi nga xam ne ñoo ëmb commune Médina Sabakh muy juróom fukki dëkk ak juróom-ñett lim bi day métti te day guddal émission bi donc dëkk yëpp tudd naa leen maa nga leen nuyu chef de village yi suma conseil municipaux parti opposition yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi fekkee baax ci commune bi maa nga leen nuyu yéen ñëpp di nuyu jigéen ñi di nuyu ndaw ñi di nuyu kilifa diine yi di nuyu ñëpp bëgg nag tey mu nekk waxtaan wu am njëriñ pour askan wi parce que nag man may maire bu nga xam ne may war a défendre suma bilan donc ñëpp ñu taxaw nekk candidat maa ngi ne gërëm da leen sant parce que loolu mooy démocratie moo bëgg nag lépp ñuy wëkk ko ci dëgg pour que ñoom jëriñu ci parce que tey Ousmane Gueye moo nekk maire ëllëg keneen gannaaw ëllëg keneen mais ñu fàtte ne bañ a fàtte ne gox bi ñoo ko bokk jàpp naa ne képp kuy yëngu muy citoyen muy chef de village muy acteur politique foo mënta bokk yaakaar naa ne benn mbébét nga am mooy développement localité bi développement askan bi développement gox bi je pense que loolu ñoo ko bokk donc benn commune bi lañ bokk muy lu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom je pense que man muy maire tey danaa def bilan danaa wax la nga xam ne moom laa def la nga xam ne bëggoon naa ko mënuma ko ak lu tax mënuma ko ak lu nga xam ne moom lay mébét mais aussi ma attiré attention nit ñi ne bilan lu compliqué la bilan mën naa nekk lu ñu réaliser ce qu'on appelle le bilan matériel mais bilan également am na lu ñuy wax le bilan immatériel lu nga xam ne kenn mënu koy natt mu nekk ci xoli askan yi lu nga xam ne nit nga xam ne moo ko fal moo ko séq ak nit ñi benn par benn ñoo xam je pense que loolu muy bilan général mu ngi mel ni étage bu am fondation muy bilan immatériel étage bi muy bilan matériel je pense que yooyu yëpp fas nañ ne ñu wax ko mais ñu wékk ko également ci architecture texte administratif yi nga xam ne moo ñu fàtte ne décentralisation la nekk loi 96/07 moo ko umboon mais loi boobu damay fàtte nit ñi erreur ñuy def cette loi est abrogée par la loi 2013-10 du 30 décembre 2013 portant acte 3 de la décentralisation donc yooyu anam yooyu laa bëgg ñu lënk ko bu boobaa waxtaan dina leer nañ loolu laa amaloon wax comme introduction. asalaamaaleykum Diallo bu dëkk Siwal question ba nga posé am na solo yaakaar naa piste Kër Ayib Kër Sàmbakounda fukki kilomètre ak juróom la man muy maire mooy première priorité ci piste yi nga xam ne moom la ñu war a def ci commune bi ñu def ci jéego yu am solo ma fàttali na piste boobu du PUDC moo ko doon commencé du PUMA mais AGEROUTE moo fas yéenoon tàmbali piste bi xaalis bu mu ko waroon a jël mooy 6,5 milliards yi nga xam ne mooy réserve yu desoon gannaaw buñ talee diggal ay poste Kër Ayib tabax ay poste de santé tabax ay marché comme Dingaraay Kër Ayib ak Nioro loolu lu des leen séddale ma def ci lu mat sëkk ñu ne léegi Kër Ayib dana ci am 1 kilomètre piste mooy piste bu ñu ngi koy def nii diggante gendarmerie jaar hôpital bu Kër Ayib dagg yooni Médina Sabakh beneen yoon bu nga xam ne dañ ko woon voté ñu jàpp ko mooy piste bu jëm Kër Ayib ba Kër Sàmbakounda alors comme entreprise chinois yi Sino Hydro
moom ñoo defaroon tali bi ñu defal leen avenant ñu signé ko pour ñu def yoon woowu bañ ko signé def nañ plan ñu accepté ko am na ay bretelles yu ñu ci dugal ñu ne fas yéene nañ tàmbali yoon wi mu au chef de village yi au askan wi boobu ñu ngi ci digg nawet ñu ne dañ bëgg a commencé ñu ñaan ma ne nañ xaar ñetti weer nga xam ne bu nawet bi jeexee ñu tàmbali gannaaw si buñ bëgg a tàmbali waaye suñu hydro ñu ne leen devis bu ngeen def ci xaalis xayma ko diggante Kër Ayib ak Kër Sambakunda moo ëpp xaalis bu nga xam ne moom lañ voté pour piste bi donc foofu lañ nekk ça veut dire que ñaari mbir moo mën a am soit entreprise bi wàññi devis bu mu def soit ñu seet beneen entreprise bu ko def mais lu ma bëgg a leeral nit ñi xaalis bi am na piste bi dañ ko def te piste bi incha allah dina taxaw ma yokk ci ne même piste bi ci programme PUMA ci la bokk même piste bi ci programme PUDC maanaam ñetti programme ñoo décidé def ko donc yaakaar naa ne piste boobu yéex na naam ci anam yi ñu ko doon def man muy maire wax naa ne mooy suma première priorité te bu jox naa délai askan wi xam ne incha allah ci biir at mi piste boobu dana tàmbali loolu moom laa waroon leeral Diallo bu nga xam ne moo posé question bu nga xam ne dafa am importance pour askan wi jërë ngeen jëf. Ousmane Gueye mel na sa waxal la juddoo 31 décembre 1953 fii laa jànge école primaire am entrée en sixième dem lycée Charles de Gaulle Saint-Louis am bac 1973 bu ma amee bac dem université nekk professeur mbiri politique 1972 la bokk ci élève PAI nga xam ne moo doon parti clandestin reconnaître ko maamoon ci ndombo tànk première grève des élèves du Sénégal dama bokkoon ci njiit donc dama teel a politique PAI boobu moo jur PIT ma nekk ci PIT ba 2012 ci 2012 ñëpp xam na ne PIT coalition Siggil Sénégal la bokkoon ma nekk ci na ànduma ci woteel Tanor ak Niass parce que day am problème d'incohérence programme rek du ma ci revenir ñoo xam nañ ko kenn ma rewul ma meruma leen ma jël suma engagement ne damay woteel Macky parce que programme bu ma proposé mooy programme bu nga xam ne c'est un programme rural te man dama yàgg a xeex pour le monde rural loolu moo tax ma jël suma responsabilité woteel ko tout en étant au PIT en 2012 premier tour je ne suis pas un transhumant mu jël ma nekk ci directoire restreint de campagne am ñu ma xam mooy muy Kaolack muy Kaffrine muy Médina Sabakh muy Nioro campagne bi xaalisi campagne bi man lañ ko daan jox maa ko yóbbu ci Sénégal ñëpp sedd nañ ko donc engagement laa amoon ci président Macky Sall ba may nommé ndombo tànk man lañ njëkk a nommé ci conseil des ministres dans tout le département de Nioro booba néew ma affaire PIT parce que Macky Sall bëggu doon sax ma nekk affaire parce que pour des questions historiques ba ñu mën nañ ci sori donc dama jël suma responsable maa ngi fàttaliku bu may ne damay watal Macky Sall am na journaux yu wax ne Ousmane Gueye se suicide politiquement parce que pour seen perspective mooy benn Sénégal Siggil Sénégal mooy jël pouvoir bi soit Niass la soit Tanor Dieng donc loolu mooy cohérence politique ak engagement politique boo ci kii da ngay am conviction ak engagement ci wàllu syndicalisme fu ma jaar aussi bëriwul ñu fa jaar syndicat unique démocratique des enseignants du Sénégal laa fa dugg depuis 1979 ma dem ba nekk bureau exécutif national maanaam ci njiit ñi bu nga xam ne tawee Iba Ndiaye Diagne yéen a ko yàlla xaraam moo doon secrétaire mooy yore nekk secrétaire permanent chargé. Omar wax nga dëgg parce que réseau bi neexul te bu vocal bu dugg dee rek donc damay gàttal rek mais aussi xam nga question moom alors dafa xaw a doy waar
danaa tënk village yi nga xam ne def naa ko ba ma nekk maire xëy na mën ma def lépp mais yu nga xam ne sama waay nit mën na koy natt teg ko ba bu ma ñëwee amuloon ay bloc sanitaire ci dëkk àll yi école yi def naa ci fukki bloc sanitaire 10 millions def naa également benn salle d'attente bu nga xam ne mu ngi ci dispensaire maintenant soit poste de santé bi 7 millions construire naa également benn case de santé Kër Sambakouta 12 millions 500 réhabilité naa case de santé bu Falifou sant Médina Njawar kër kër Bakka alors kër Katim Dama yooyu ay réflexion yi nga xam ne dama ko def pour 12 millions 500 réhabilité naa également ay poste de santé avant ñu tabax ko muy bindi ba ak bu koyam grille de protection pour les jeunes bu stade mën na sax fukki millions def naa ñaari forage kër Samba kër Santi Medina ak kër Seet même at 300 millions loolu ay réalisation yi nga xam ne ñëpp mën nañ ko def ci mbiri jigéen ñi 55 moulins séddale naa ko ci gox bi def naa ay périmètres maraîchers benn bi mu ngi kër Seet benn bi mu ngi kër Santi Medina def nañ marché bu nga xam ne am na doole bu nekk Ndiba Ndiaye def nañ également marché kii bu nga xam ne gare routière réhabilité nañ ko bu nekk fële alors école Médina Sabakh 1 ñëpp xam nañ ñu ñëpp foofu leen jàngee dafa yàqoon ak Santi Médina def naa ko 6 millions 500 pour réhabiliter alors mbiri autosuffisance alimentaire jàppale jigéen ñi askan bi dugal naa 9 millions yi nga xam ne ci ay xar la mooy passage de don ku dem ci dëkk yi fekk ko plan également def na ko am na dëkk yu bëri am nañ ay ginaar am nañ ay bëy ñu ngi ciy yëngatu pour jàppale askan bi alors yooyu ay réalisation yu nga xam ne nit mën na koy ci gis ci mbiri santé ñëpp gis nañ ñeenti ambulance yu bees takk moo fi am lu jafe ñeenti ambulance juróomi poste moo fi am 4 yi am nañ ambulance yu bees mu des Falifa bu nga xam ne dañu war a toj poste de santé bi construire ko benn bu nga xam ne 80 millions la te kooku dañ ci ñëw kii électrifique piste yi gis nañ piste mel na Sabakh kay moo mosul am na mel na Sabakh poste Kër Ayib am na poste piste am na beneen piste bu nga xam ne ñu ngi koy tabax buñ toll nii bu jaar Kër Ayib jaar Total jaar hôpital parce que hôpital bi dañ ko désenclavé léegi foo tourné dina mën a dem ci hôpital bu Kër Ayib yooyu aussi am na yu nga xam ne def nañ ko alors bu ne bokkuloon ci 55 millions jox naa leen benn ay moulin ba nga xam ne ay décoté am na ay périmètres bu nekk ay numaan pour jigéen ñi maraîchage am na bu nekk sangap loolu aussi am na fa donc yooyu vraiment ay village yu nga xam ne sans compter marché bu may délocaliser Médina Sabakh 50 millions ku dem Médina Sabakh gis na marché ba fa noonu dama koy déplacer foyer des jeunes defar naa ko fu ñu toll nii lu ci des bëreetul donc loolu yëpp pour bëggal askan wi la bëggal xale yi parce que Médina Sabakh en tant que capitale marché bi xat na xat bu nga xam ne dañ koy toj déplacé ko progression yooyu la nekk maintenant maa ngi mébét sant sangab am na laa sangab caamen yëpp suma fond de concours bi incha allah dinaa ci jël 60 millions pour raccorder leen courant bokkul ak kër Ngatan kër Layin yu nga xam ne ci acte bi la nekk ba Dongoro yooyu am yeneen yi aussi am na yeneen programme yu nga xam ne bëri na ci courant yu nga xam ne moom na programme GTZ ministère central solaire yi am na Fayoma am na bu nga xam ne suma waaye mardi rek dañ ko tëgg gouvernance bu nga xam ne ñaari commune ci région bi ñoo ci bokk commune Médina Sabakh ak Mbëlëxe te yooyu dafa touché à peu près 7 villages yu nga xam ne ci Médina Sabakh la bokk pour bañ a guddal pour vocal bi am doole foofu la ma dem bilan bi des na bu ngeen bëggee mën naa ci revenir merci beaucoup. toolu maraîchage bu Kër Seet bu ñuy wax dëgg bu amee soox si ñoom la man sax dama ci xaw a am kersa parce que ba may tànn gox bi daf ko Kër Seet dama leen yaakaaroon ñu financé maraîchage bi
clôturer ko bu ñu waree ñëw joxe engrais joxe jiw monter coopérative te actuellement Kër Seet ak lu ko wër dañu am coopérative agricole bu nga xam ne neexul am ñu jàppale leen ñu am ko ñu war la ne jox ay jiw duñ fay jox leen engrais duñ fay ñu bokk ko ak Santhi Médina daaw jéeg jaay neen seen mbokk 5 millions ñoo ko moom seen poste bi seen compte mais mënuñuy démarrer ferme agricole bu Kër Seet parce que dañ leen defal lépp bu nawet ba jotee ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk dugaloon ci tool yi keneen dem du route de bay bañ ñëwee indi leen camion la leen indil camion dafa dellu donc gisuma 10 millions yi nga xam ne waa Kër Seet ñoo ko dox mais pour nga adhérer il faut nga joxe 10 000 francs comme coopérative yëpp mooy droit d'adhésion coopérative mais amul benn matériel beneen bu nga xam ne dañ ko jëndil seen bopp lépp état bi moo leen ko jox pour jox leen ko clôturer leen ko pour protéger ko da leen jàppale ñu bay ko te mbay bi ñoo ko moom état moomul ko donc côté boobu man dama ci am naqar parce que am na possibilité yi nga xam ne ñoom buñ ko xamoon tey sori nañ ci mbiri mbay sori nañ ci mbiri coopérative donc ferme boobu ba léegi mu ngi fa mais ñoom bañ indee seen matériel ñu bañ koy jël fekk ñoom ñu ngi koy bay moo convoqué leen keneen naan diw moo ko moom diw moo ko mënoo joxe ba pare ñu délibéré ko nga ànd ci ñu ñëw bar koo bay nga xam ne yéen lañ ko jébbal nga ne man maa ko bayal sama bopp loolu mooy problème am na fi ay grillage yu dindi yooyu duñ cukki mais buñ xamoon importance agricole ferme agricole am na ñu bëri bëgg nañ ko amuñ ko ñu def ko ci ñaari dëkk ci commune yi yaakaaroon ñaari dëkk yooyu waroon nañu góorgóorlu pour joxe exemple pour que ñu mën a def yeneen mbir ci yeneen dëkk yi loolu mooy problème difficulté bu nga xam ne difficulté Kër Seet la du lenn lu dul ñoom ñi nga xam ne ñoo ngan ko coopérative ak ñi nga xam ne ñoo joxoon tool yi joxoon tool ba pare rocceeku bëgg at mu jot nga bay ko loolu vraiment ànduma ci loolu mooy problème coopérative pour sangam dama bëgg a leeral dama ne comme am na ligne bu jógee Médina Sabakh jëm Ngayeen traversé ay dëkk yu mu traversé defal leen courant mën nay am naam état bi prévoir na ci programme am dugal ñeenti dëkk yooyu mais man maa ne état ak mairie c'est la même chose état mën nay def mais comme dafay yéex xama kañ la man maa ngi 90 millions état jox ma ko fonds de concours fu ma neex def ko damay xaar budget bu may voté le 2 bii bu ma ko wootee commencé jël 60 millions parce que étude bi lu ma jox mooy 60 millions moom mën a dugal courant ci dëkk yooyu donc fas na yéen a def ko loolu xaalis bu taxaw la procédure moo ci des conseil municipal du ko bañ citoyen bi donc xaalis boobu danaa ko jël def en priorité électrification Sangam loolu laa wax te incha allah sori nañ ci sax parce que cabinet bi dem na dëkk yooyu yëpp wër na ko def na emplacement yi lu ci des mooy validé ko conseil municipal ñu am commencé engagé après am naa kenn ku nga wax dafa bëggoon a tàmbali man ko xaaral bañ validé ko conseil municipal du am problème bu boobaa mën nañ koy ànd mais lu leer ba leer 2020 incha allah ñeenti dëkk yooyu dañ am courant merci beaucoup. dama bëgg aussi bu ñuy wax ñu wax lu ma wax ma su may wax ne gisuma xaalis man loolu duma ko def dañ ñëw na ma Kër Seet dañ def alignement ma ne leen alignement day am procès verbal bu wane ne conseil municipal rural dajee na tel bés def na accepté na délibéré Kër Seet plan baa ngi nii sous-préfet délibéré ko ma am délibération boobu dama ne gisuma kayit yooyu bu ma gisul délibération Kër Seet gisuma plan officiel approuvé Kër Seet lu ma dese mooy ñu initier beneen lotissement jaarale ko conseil municipal ñoo xam dañ koy yaatal pari d'extension ñu kii loolu mooy document bu nga xam ne mën naa ci sukkandiku parce que bu may joxe affectation terrain damay viser numéro de délibération bu nga xam ne conseil rural moo ko def ak approbation ñaari éléments yooyu bu amul
lijjantuma ndax am na amul document yooyu c'est des documents essentiels mais waxuma xaalis bi fii la dugg xaalis bi fa la dugg dañ ma wax loolu ma wax ñoom ñoo wax man loolu lijjantuma ko man lu ma kii mooy tey buñ ma indilee procès verbal lotissement Kër Sène numéro PV approbation sous-préfet buñ ma ko defee ma monte commission bu nga xam ne mooy siège pour affecter parcelles yi ak képp ku ko bëgg ci Kër Sène loolu laa moom lu may wax ci côté boobu. maa ngi lay sant de la gërëm Ibrahima xam nga budget booy voté budget ñaari anam la maanaam da ngay wax ne lii fonctionnement la maanaam fay salaire agent yi jënd papier yooyu mooy budget fonctionnement maanaam fonctionnement carburant maire yooyu carburant secrétariat yooyu mooy fonctionnement investissement mooy lu ñuy jël da ko investir comme dañ ko wote mënoo koy génne dugalaat ko fële mënoo jël xaalis bu jëm fonctionnement dugal ko investissement mënoo jël investissement dugal ko mënul am li tax nga wote ko moom nga koy def alors donc loolu aussi dama bëgg mu leer quoi alors beneen question bu nga posé mooy affaire yi carte de santé yooyu ay erreur la 2 millions mën a teg poste de santé organisation sanitaire case la poste district maintenant sa wax ñeenti juróomi poste de santé la mënoo dëkk ba ne nga def ko poste de santé dañ la ne case mooy accueillir feebar yu ndaw faj góom faj sibiru case du hospitalisé waaw case du faj feebar yu kii il faut nga dem poste maintenant da ngay ñëw gis gox bu nga xam ne juróom benn dëkk fa ne nga dóor fa benn poste de santé yeneen yi ñu am case maintenant case day évoluer dem case amélioré après case amélioré dem poste de santé donc noonu la mbir mi demee mais nit ñi dañ bëgg dëkk ba nekk ñu ne nañ fi def case de santé mu war a am infirmier d'état parce que booy poste de santé da ngay am sage-femme am infirmier d'état c'est obligatoire donc war ngay def tout également pour que infirmier d'état bi am logement sage-femme bi am logement donc yooyu aussi dafay xaw a difficile moo tax par force il faut ñu xool distance yi fu am poste de santé ak yeneen dëkk yi par exemple buñ xoolee commune mel na sa wax fu ñu toll nii penku bi il faut mu am ay poste de santé diggante par exemple Thiamène Sangap côté yooyu ak Pakala yooyu dafa war a am poste de santé alors boo demee par exemple beneen côté bi diggante Jigamaar Payoma Kër Katim war naa am poste de santé loolu mooy carte sanitaire bi mais lu ci des dafa am yoon mais doona bërët rek na naa transformer case en poste de santé fu case de santé am dañ koy natt ak mu jot ay district ay plan ñëpp yuy yëngatu dañuy natt par exemple ren avant ñu def Payoma poste amélioré ñett poste case lañ doon xayma mooy Jigamaar Kër Katim dama ak Payoma mais bañ ko nattee critères yëpp Payoma mooy jël premier ci lañ ko def poste amélioré loolu aussi mën na am ay points parce que ci notation yi Payoma moo gën a xaj ci Jigamaar par rapport ak poste de santé mën na sox critère de distance lay am mais yooyu yëpp aussi il faut ñu jéem a jege les chefs de poste jéem a jege maire ñu xam des fois da ngay gis kenn mu ne def naa 10 millions ci cas de santé loolu amul njëriñ 10 millions boo ko defee cas de santé mën na koo transformer en poste de santé amul njëriñ man ngay tabax bâtiment bu rëy am fa ay lal am fa ay infirmier te du nekk poste de santé donc xaalis boobu dafa am anam yu nga xam ne dañ fa war a jaar pour que xaalis boobu nga investir dugal ko fa mënoon ngay jiital administration procédure administrative pour que nga jógee ci case dem poste amélioré boo jógee ci poste amélioré dem poste de santé mais yooyu c'est des questions assez compliquées du bëgg-bëgg rek am na war nay doon dafa am yoon anam da ngeen jege maire jege chef de poste ñu xalal leen bu boobaa dañ mën a harmoniser carte sanitaire yi fu war a am poste ñu am ko ànd naa ci mais dafa am yoon aussi. waaw mais xam nga il faut aussi nit ñi comprendre lu may naqarlu mooy mënuñuy xaaj bilan mandat maire bilan bi lu ko ëmb mooy ñetti fànn
bii mooy commune bi lu mu def beneen bi lu état def beneen bi lu partenaire yi def ñett yooyu booy bilan dañ may poser question dama laaj yoon wi nan la demee te xam nañ ne yoon amul budget bu ko mën a def ku may laaj yooni Kër Samba Couté nan la def mais xam nañ ne du budget maire donc bilan moom mënuñuy wax naan lu maire def ci comme budget buy loolu jaruñu nekk maire parce que kenn du fa am bilan amul benn commune fii àll bu mën a am budget bu nga xam ne mën naa tabax benn école da ngay yaakaar état yaakaar partenaires yi l'ensemble des réalisations yu nga xam ne yaa xam sa lonku la yaa xam sa appartenance état yaa xam man am naa ñu nga xam ne dañ ma jàppal ci bilan bi laa koy boole parce que nit ñi askan wi lañ gis la ñuy xayma duñ gis lii na maire la luñ gis mooy lii mu ngi yokk suma dund dama ci jàpp bu jógee état ñu d'accord bu jógee Samba ak Demba ñu d'accord loolu mooy bilan mais nekk fi ne lan la budget bi fan la jógee non loolu ñàkk xam-xam la bilan c'est l'ensemble des réalisations loolu mooy commune mais bëgg nag lan la commune jox même tey projet buy def am na projet yi nga xam ne bu ñuy def dara dañ lay wax ne boo deful 20% mbaa 15% dina defar da ngay obligé génnee loolu ñu def ko donc li ngay réalisation maire bi la réalisation commune bi mu bëgg nag ñu bàyyi def différence réalisation maire commune réalisation état réalisation partenaire man def naa ñetti clôture benn bi payoma la 12 millions benn bi soo waay sangap 12 millions mais xaalis boobu du xaalis bu nga xam ne dañ ko génne ci registre maire amul ko lu ñuy jàppale xaalis bu ñuy jàppale maire yi ci ngay seet xayma fan nga ko dugalam ndét am naa ku nga xam ne dama bëggoon a jox Koyel mais kenn ku nga xam ne biir Koyel la mu ne ma maire bul def ko man am naa xaalis defalal la mais ko kay ci bilan bi la bokk parce que maa ko négocier am na ku nga xam ne dafa yëkkati am na bu bees takk équipé ko jaarale ko ci man pour ni ba ñaay du ma ko def ci bilan mais bu fekkee ne da nga nekk maire xamoo kenn xamoo état xamoo partenaire mënoo indi dara doo fi def benn bilan zéro day def ndax askan mu ne nekk ñu sant yàlla nag bu ñu Macky Sall da jàmm 90 millions la ma jox à part Kaolack région Kaolack man kese man la ko jox ci laa ne dinaa ci tibb dugal sangam bu yokkoon ma dugal la dem donc loolu mooy bilan maire bu ñuy yaakaar maire dañ ci yaakaar ci réseau yaakaar ko ci relation yaakaar ko ci xam-xamam yaakaar ko ci état ñu boole lépp muy bilan loolu nag danaa ko tiitaloo mooy bilan sumam pendant les 6 ans kenn mënu ko dindi merci beaucoup Omar man dama yaakaar ne liggéey day tàmbali tali moo gën waaye boo amul tali nga am piste ñàkk piste moo gën ay kàmb ak ay pax boo mënee defar yoon ba nit ki dafi jaar même bu fekkee ne la nga am bëggoo mais ay piste de production la saret bu nga xam ne dafa jaay gerte dafa bay war koy teg ci saret da ñëw am fu mu jaar nga xam ne bu fa jaaree dina def 30 minutes bu amee piste nga xam ne bu amul piste ma def fa 2 heures de temps nañ nangu nañ am piste ba pare mais ñuulal bi kay lañ bëgg ma wax ne programme goudron day am gis nga depuis ñu ubbi pont Farafenni dafa am beneen alternative léegi dafa am yoon wu nga xam ne day jagee poste Kër Ayib jaar Ngayeen jaar Ngand Ketekel Ngand dagg pour dem Tamba route loolu day am c'est prévu dans le programme routier te loolu président moo ko décidé parce que bu fekkee ne da nga jógee Gambie Casamance boo ñëwee boo bëgg a dem Tamba nga jaar Medina sax dem boo bëgg a dem Kaolack ak Diourbel nga jaar beneen tali bi mais loolu c'est le programme de désengorgement et de la fluidité c'est prévu loolu muy beneen bi également ñun commune maintenant sax dañ am chance 2020 mu nekk pôle urbain comme Diamniadio ñu ngi ci travailler donc 300 hectares war naa koy délibéré pour le pôle urbain mais dañuy immatriculer des villages boole par exemple maintenant sax Kër Ayib Kër Ngatan Petit Rip Dongoro Kër Layen Santhi Sader ñu ëmb leen Kër Camara côté yooyu yëpp dañ koy ëmb mu nekk pôle urbain foo ko fekk
soo waaye day am ay tali ay am infrastructure de base te ñu ngi ci liggéey depuis 3 mois donc loolu c'est un acte important parce que nag commune mën na sax commune bu nga xam ne ñëpp a koy xaccoo investisseur daa ngi ñëw fan yi léegi ñu commencé tabax alors la frontière juxtaposée bu nga xam ne day boole poste douane Kër Ayib Gambie ak poste douane Sénégal ñu boole leen même bâtiment Eaux et Forêts même bâtiment douane Sénégal douane Gambie benn bâtiment nga xam ne boo jógee Casamance ci pont bi booy dugg c'est 2 voies fois 2 voies da ngay dugg 2 voies boo jógee Sénégal son boo ñëw 2 voies donc c'est 2 fois 2 et c'est une superficie importante rien que assainissement bi ak tali yi nga xam ne dañ ko fa réaliser ça fait un coût de 4 milliards financé par la banque donc yooyu c'est des acquis de taille loolu moo tax pôle urbain bi day dajale nag un agglomérat de ville ëmb mel na sax mu takkaloo ak Kër Ayib ëmb Kër Ngatar mu ñëw ci Santhi Sader Kër Layin ñu boole ko ak ci jëma je pense que loolu mooy émergence et dans les années à venir loolu mooy enjeu de la culture mu bëgg nag nit ñi sax comprendre cet enjeu même ceux qui sont dans l'opposition wala ñu mën a ñëw wax ak man parce que alternative la parce que ëllëg mën naa fi bañ a ne mais programme yooyu nga xam ne programme émergent dañ ko war a xam ñoom en tant que opposant parce que demain il faut être maire te le programme va continuer je pense que moi je suis ouvert mais enjeu yi dem démb rek ñu ngi adopté le plan environnemental pour usine d'eau bu nga xam ne soit ñu ngi ko war a def Kër Laye usine d'eau boobu dinaa ci ñëw c'est très important parce que du nappe phréatique bi lay utiliser usine d'eau bi day jël ay nit ñu bëree bëri day def dispensaire pour gox bi day recruter te du def nappe phréatique parce que après ndox ñaari ndox moo am ndox bu nga xam ne ci terre la nappe phréatique ak ndox bu nga xam ne eau fossile la maastrichtien c'est forage bi bu ñuy def dañ ko tere mu jël nappe phréatique parce que nappe phréatique kenn du ko jaay de état def ko jox autorisation mu bënn forage bu nga xam ne c'est à 400 mètres de profondeur ce qu'on appelle maastrichtien foofu lay jëlee ndox mi def ko ay bouteilles te loolu c'est un enjeu important ak yeneen société comme TAL Esta yu nga xam ne port sec la ñuy def diggante Kër Laye je pense que aujourd'hui bu ngeen ñëwee c'est des dizaines d'entreprises qui vont s'installer à Médina. C'est pourquoi on crée un pôle urbain defaat également 50 hectares pour citer pour les 100 000 logements sociaux yooyu mooy enjeu actuel moo aussi ñëpp ñu bokk ci liggéey pour le développement de notre localité jërëjëf. Bon loolu man ànd naa ci mais nañ comprendre ne assainissement mooy lu may wax yëpp buñ ne par exemple lii maire la xaalis ban fan la jógee waruñ may poser sa question lu tax yoon amul moo tax ma ne lépp d'accord naa ci même lu nga xam ne dépassé na commune nañ ko laaj maire parce que war naa am pexe ànd naa ci donc buñ ma laaj bilan aussi nañ ma laaj bilan bu nga xam ne partenaire ak état yëpp ñoo ko boole def boo demee mën na sax gis nga yoon bu nga xam ne dafa jógee marché jaar boorum kër Mamadou Wade jaar buntu kër ñoom sénateur kër Mamoussé gu fa dem gis ne defar naa ko boo demee fële ca jumaa ja yoon bu nga xam ne mu ngi jëm gannaaw kër Ablaye Thiam jaar kër ñoom sugu fara dégg taliba te raaraama yoon woowu ay at ak kenn lu koy def boo fa demee di nga fa lu xonq lu ñuy teg donc maa ngi jéem ñaari yoon yooyu ñu ngi koy defar du ma ci pare donc su ma pexe lay jël lijjanti ko mais yow muy wax boo nee cëpp mel na sax da nga kontaan da nga xam ne maire de manul lépp mais yoon bi gën a métti mu ngi koy def te bu ma paree aussi danaa jublu ci yoon bu nga xam ne mu ngi jaar kër ñoom chauffeur sàmm bu nga xam ne boo dee Fadafel la baaxul danaa ko def bu ma sañoon mais mbedd yu baax mais maa ngi jéem pexe ki ñëw gis na maa ngi jéem moo gën yattaaral lépp luy pexe danaa ko def parce que yoon yu baax mais nag danaa def lu nga xam ne su ma man foofu la ci boo ma amee yeneen lu ma ci yokk mu yokk mais maa ngi jéem ci côté boobu. waaye affaire yi poste de santé yi xam nga man 2015 laa ñëw quoi te bu ma ñëwee fekk naa ñu prévoir ay projection poste de santé mais bu ma ko xoolee ànd naa ci mais dama ne nañ ko équilibré xarfu bi am na mu des penku bi
loolu moo tax aussi équité day am moo tax ma ne nañ fexe man maa ngi lijjanti pour que penku bi am mais lu ma bëgg aussi penku bi am dafa am ay études mais incha allah alors dëkk yooyu ma cité dañ mën a am poste de santé yooyu moom mën naa koy leeral tey mais mbiri courant bu ma wax xam nga mënuñu def yëpp dama ne comme courant bi dafa jógee Médina Sabakh dem Ngayeen traversé village yooyu loolu moo tax ma def bu fekkoon dafa jógee Médina Sabakh traversé ay kër Bakabaake nag yeneen ma def ko la même chose parce que loolu moo gën a yomb donc parce que ay poste di relais ngay connecté installé connecté ko loolu moo tax ma ne dinaa ëmb dëkk yi mais defuma ko pour préférence dama ko def parce que muy proximité ligne continue di dem parce que fii mënu jaar ci dëkk te amul courant feneen fu mu jaaroo nit ma jéem a def courant loolu moo tax danaa ko kat du tere nag am na ay courant ay kër Bakabaate damay leeral benn lu wër kër ay ci 7 kilomètres de rayon yëpp dañ leen ay rattaché ci courant électrique muy programme boobu bu Sénégal lu wër Médina Sabakh ci 7 kilomètres de rayon dañuy am courant lu wër Ndiba ci 7 kilomètres dañuy am courant maintenant boo passé 7 kilomètres da ngay am mini solaire moo tax Kër Samba Côté mini solaire lay am Youna mini solaire lay am Pakale mini solaire lay am Mbap mini solaire lay am donc mini solaire yooyu 5 lañ 7 lañu woon buñ ci dugalee Kër Kaatim Jama ak Camara mais Kër Kaatim Jama ak Camara erreur la parce que ñoom courant électrique bu ñuy remplacer mel na soxla yam moo tax au delà de 7 kilomètres mini solaire nga am moo tax paye moom 100 lay am sur 50 100 sur 100 te le 2 lañ koy délibéré te dëkk ba nekk dañ jël juróomi xale nga am bac ñu formé la yooyu ay gérer mini solaire donc c'est des emplois salariés boo jëlee 7 villages yu am mini centrale nga jël fa 5 ça fait 35 xale léegi nag bu demee ci dëkk amul kenn ko fa am BFEM am naa sañ-sañ jël ko beneen dëkk bu nga xam ne am na niveau BFEM ñu formé ko jox ko salaire ñu gérer mini centrale loolu mooy politique bokkul ak nag le programme énergie solaire et OMVS bu nga xam ne man maa ko am ak Mbadakhoune ci région Kaolack loolu mooy dugal dëkk yi nekk ay Jigamaar dëkk yi nekk ay côté yi yëpp parce que day am étude environnementale comme Kër Katim dañuy defaraat seen jumaa ji dañuy clôturer seen école bi donc loolu mooy étude impact environnemental ba ci Kër Thiam dëkk yooyu moom dañ leen ay ëmbaale ci projet énergie OMVS bu nga xam ne léegi ñu tàmbali déjà pëtë lamp yi tool yi muy jaar ñëpp jox na leen xaalis mën na 5 mois ba jël ko donc lu nga xam ne réalité la mardi lañ ñu convoqué pour ñu seet traçabilité bi kan lañ koy commencé donc programme électrification rurale 2020 ce sera plus de 25 villages yu nga xam ne dañ am courant ñoo xam courant bii la ñoo xam mini solaire la ñoo xam programme énergie OMVS mais sant yàlla programme yooyu day am cette année ainsi de suite. waaw mais man may maire man may décider quoi ak suma conseil municipal tey mën nañu prévoir dara ma dindi ko prévoir leneen loolu suma sañ-sañ la suma prérogative man ak suma conseil municipal buñ ko àndee rek ñu def ko place boobu ci suma luñ fa prévoir te ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal am na école yu jege marché l'essentiel c'est de protéger xam nga Sénégal moom ñu deful ñooy sikk ñuy def bala ngay sikki jéem la def marché mel ni sax gis nañ na xat na man dama oote ndaje ñëpp toog chef de village notable ma ne leen doo bëgg a déplacer kii bi fan ngeen bëgg ñu indi consensus ne foofu lañ bëgg foofu la askan yu bëgg foofu mooy priorité parce que moo jege frontière juxtaposée ce sera le centre donc barki de boobu gis nga les postes neufs yu ñu fay def pour augmenter le courant amuloon courant mais poste boobu marché bu ma fay def moo tax ñu indi teg un poste courant pour prendre en compte dëkk yooyu yëpp kër yooyu yëpp ña fa nekk te incha allah dana raccordé ci courant électrique loolu mooy développement centré donc bu kenn wax ne dañ fa prévoir dara lañ fa prévoir loolu buñ fa prévoir dara sax am naa sañ-sañ bu nga xam ne lañ fa prévoir amul fukki at ba dindi ko def ko lu am man loolu suma sañ-sañ conseil municipal ak suma maître de plan.
bon man de information bi yaa ma ko jox man de lu ma gëm mooy Payoma day am centrale électrique te jot naa notification ASER bu ma permettre ñu délibérer 100 mètres sur 100 mètres Payoma te le 2 boo jëlee convocation yu ma joxe ba pare am na délibération centrale boobu maintenant bu fekkee ne Kër Ayib Touré dañ ko waroon a boole bu fekkee dafa am beneen mini solaire tant mieux parce que am na dëkk fi nga xam ne am na mini solaire loolu centrale bi daf koy bokk ak Payoma kese Payoma mooy am centrale am buñ mën a raccordé Kër Bamba Gueye man lay gën a arrangé parce que Bargane Gueye suma commune la nekk mais yeneen ñi mini solaire la mini centrale mooy am dëkk yu ma leen wax mini centrale 50 mètres sur 50 mètres la Payoma kese mooy centrale bu nga xam ne 100 mètres sur 100 mètres la ñu délibéré te boo laajee seen ceedu ñoom ñëw nañ fa ba natt ko donc kay buñ na léegi Kër Ayib dafa am sa mini centrale tant mieux mais man danaa délibéré le 2 superficie bu nga xam ne pour la centrale de Payoma la loolu moom c'est officiel leneen li nag du suma commune parce que Kër Ayib moom bokkul suma commune xawma lu fa xawam de mais man Payoma suma commune la lu ma fay def xam naa jusqu'à preuve du contraire information boobu laa am man de duma leb mukk xaalis pour def ko parce que loolu aussi mooy ñàkk xam fonctionnement mairie nan laa ngay lebee xaalis te nga am budget am xaalis boo denc da ko leb pour tabax foyer loolu ñàkk xam la poser question boobu sax c'est très dangereux ñun amuñ pouvoir leb dañu am budget construire délibéré voté ou appel d'offre foyer bi 12 millions la c'est entièrement libéré parce que aussi voté naa ko def leen exécution budget mais quand même kan mooy toog ne dañuy leb boo ko lebee mënoo ko fay ba kan mooy lebal maire boo ko lebee kay nga koy fay boo amul xaalis loolu da c'est un budget moo tax il faut nit ñi ba jege mairie budget bi boo ko xoolee da nga xam ne budget bi 12 millions la boo laajee entrepreneur ba koy defee sama waaye gasama la jël na 12 millions ba pare fu ñu ko lebee man ñaanuma yàlla de lépp du ko dugal lu nga xam ne suma waaye xaama suma bakkan dana ko fekk xaama daf na am kii bu ma amee lay def fay bu ma amul du ma def fonctionnement mairie moo ma ko ñaareel bi mooy lu ñuy wax naan marché ba ban école fii la ñëw gëmloo ñu ne am na école bu nga xam ne projet moo koy construire maintenant sa wax ñu tab ko ci école kii bi ñaataat projet boobu politique la woon rek gisuñu ko ne nga xam ne ñoo dem ba ngànk ko wax ko ñoo ñëw ne amutut ma délibéré ba ma génnee ko teg fa lu am njëriñ muy marché loolu koy wax jooju passé na école boobu amut te du am dañ ko doon gëmloo nit ñi rek mais amul dara lu amul nag am naa droit jël et puis na nit ñi comprendre benn affaire même kër bu ma la ko joxee pour nga dëkk fa ñaari at boo fa deful am naa sañ-sañ à part ay procédure yu nga xam ne état moo ma ko sant état mën naa koy nangu jox ko keneen mu tabax ko y a pas de problème c'est comme tout projet da ngay ñëw ne am naa projet ñu délibéré ñu appal la mais du la jox nag lu nga xam ne soo waay fukki at doo ko def te duñ ko nangu te problème yi dëkk bi nekk fi loolu du ma ko nangu képp ku ma jox projet nga ne am naa ko dinaa ko dawax ci ñaari at bu ñaari at yi passé ma bàyyi la yeneen ñaari at bu passé defoo ko dara am naa droit nag jébbal ko conseil municipal demander des affections ñu désaffecté et puis ñu wax leen ay majorité ay kii majorité lan la vote la rek vote la ku amul majorité doo nekk maire bi maire bu amul majorité doo mais ku lay fal majorité bi moo tax loo bëgg nga ànd ci bu jaaree yoon mais man ama majorité bu nga xam ne daf may wotal lu ma bëgg lépp lu may def su ma nit ñi nga xam ne man lañ àndal bu jaaru yoon du ñu wotal opposition bu jaaree yoon ñu wotal ma amuñ problème yooyu donc nañ bàyyi waxi yooyu waxi politique la voilà. Bon merci Tulle vraiment kontaan nañ quoi xam nga suñ jafe-jafe lenn la juróom fukki dëkk ak juróom-ñett bu ma sañoon tey bu may def benn damay ëpp def lépp
mais comme mënuma def lépp en même temps nañ ma nangul nag des fois ma mos fii ëllëg ma jox ñaar sinon buñ ko defoo rek dañu am problème parce que ñun principe de subsidiarité moo ñu guidé quoi booy maire dëkk yëpp sa dëkk man dëkk yu nekk mel na sa wax commune bi ñëpp dama concerné suma dëkk bu ma sonoon dina am courant dina am yoon dina am man bi ma mais ñu ngi jéem mbiri sport man yoruma zone damay doxal yoon te question bi am na importance bu ma ko posé dama ne normalement coupe du maire bu doon am fukki zone nañ def tout pour que zone yi yëpp football coupe du maire bu final ma teg benn coupe du maire pour tout le monde loolu moo ma arrangé boo seetloo yaa ngi ne coupe du maire bi ren am na importance pourtant coupe du maire bi 2,5 millions la moom leen budgétisé te la ma ci dépensé boo ko xoolee xaalis bu di jeex la c'est-à-dire que suma xaalis si bopp la loolu yëpp pour bëggal askan bi alors ma joxe 25 jeux de maillot lu ma ci bëgg mooy dama bëgg bala ñuy jubli ci nawet bi ren 58 villages ba nekk dana am maillot ak bal pour que mu jéem a organiser dugg ci zone bu ko neex loolu moom ma ci def mais yoon mayut ma tegal coupe ay ASC yu nga xam ne amul licence affilié wuñ ODCAV yoon mayut ma ko maintenant mën naa leen jàppale moo tax may dugal maillot yi lii benn paire la parce que bu ma commencé ci final coupe du maire mel na sama mais jox naa zone Pakala zone la am nañ affiliation jox naa leen 400,000 bu yàggul subvention ñu séddoo te ASC yi fa nekk bëriwul damay defaat coupe du maire fan yii daa leen wax leen bu may def coupe du maire Pakala danaa jëlaat yeneen maillot joxaat yeneen dëkk yi nga xam ne bokkuñ ci zone yi Pakala pour que ñu góorgóorlu ëllëg ñu bokk ci zone mais bu ma sañoon coupe du maire zone yi nga xam ne dañ affilié ODCAV ñooy organiser joué ko ànd nekk benn ba ñu dem demi-finale ak finale maintenant pour jàppale askan bi xale yi nga xam ne bëgg nañ football dama leen ne 7 équipes moom la teg ci wax pour nga am zone dinaa leen jàppale ci maillot ak bal pour tout le monde pour les 50 villages maintenant bu fekkee ne pare nañ pour dem zone dinaa leen jox 100,000 may leen ko ñoom pour ñu affilier ODCAV loolu yëpp pour que ñoom nekk benn yooyu daal mooy suma orientation le reste nag également wax nga dëgg ay kër Sambakouta ay kër kii bon dañ am marché déjà maa ngi calculer à partir de ren may seet ay mini marché yu nga xam ne méngoo naag taay dëkk bi ma jàppale leen ëllëg bu ku ko mën a évoluer en marché mais question mooy la tey bu ma amoon xaalis bu bëri dëkk yëpp dañu am marché mais nañ tàmbali benn par benn ñu am conscience ci man xam ne tey kii la ëllëg kii la beneen dëkk la sant yàlla na fonds de concours bu nga xam ne ak recettes yi yàlla mu ngi koy yokk ci suñu commune nañ ñaan yàlla mu yokk parce que xaalis boobu dama ko dugalaat ci askan yéen aussi na ngeen conscientiser population yi pour que kanam ñu ñëw de fay que ça soit minimum fiscal que ça soit terre douane même tool yi dañ waroon a fay donc yooyu yëpp mais bëgguma amoon na ay pression fiscale bu nga xam ne diis na ci askan wi mais ñu def ndànk-ndànk incha allah loolu dañu permettre ñu def ay acquis ay gestes yu xam doole muy ci marché muy ci yoon muy ci courant loolu aussi ànd naa ci question bi parce que question bu nga posé elle est très importante surtout mbiri jeunesse parce que man dama gëm jeunesse dama gëm sport mais nañ ma jàppale aussi lëkkaloo en 7 ASC ñu def zone bu boobaa nag yéen waxtaan leen pour que mu nekk benn final pour l'ensemble des jeux reconnus loolu moomu noppal moo noppal ñëpp mu nekk benn ku jël coupe bi ñu tàcc ko xam na moom amul mel na sax amul sagab amul kër Sambakouta dama bëgg ñëpp bokk am zone final coupe du maire muy final bu am doole. Khadim vraiment question boobu maa ngi koy ñaawlu quoi maire quand même amul droit def ordre sous-préfet si à benn état ordre sous-préfet mooy représenté président de la république mooma ëmb keneen nan la sous-préfet ñu jox la prérogative président de la république simple maire ne la jàppal diw nga dem jàpp ko
loolu dafa yenul maanaam man yëguma fu ñu jàppee man kay dana war a gërëm parce que ban leen jàppee Alaaji Ousmane moo ma woo ma def ci ay jéego ma dem ma génne leen te yëguma ko woon sax donc wax jooju moom waxi yàq la mais sous-préfet dafa xam loi xam yoon bu fekkee ne def ko kii xaama yan anam la mais yoonu maire nekkul déjà bu ngeen ay def marche di ngeen jaar ci maire da ngeen ay jaar ci sous-préfet moo lay autorisé moom mu leen autorisé mooy responsable lu ci yoonu maire amul droit quand même jox ordre sous-préfet loolu wax jooju sax bu ko sous-préfet di baaxul ci man baaxul ci yow ñu moytu wax yooyu parce que quand même il est au-dessus du maire merci. Bien merci beaucoup mais voilà loolu dinaa ko leeral courant bi jógewul Sénégal dem Gambie OMVG nag kuréel la Sénégal bokk ci Gambie bokk ci alors mu am barrage buñ bokk ñu ne nañ jël courant bu nekk fële ñu ne xacc ko mu jaar Sénégal dem Gambie loolu koy yoon mën na koy nangu mais du courant bu nga xam ne dañ ko tabax Sénégal jaay ko def koy Gambie loolu amul mooy projet OMVG énergie moom laa leen wax léegi na mardi bii rek am nañ réunion pour seet dëkk yi nga xam ne jaar na fa nekk suba commune nan la kenn la lay connecté ak yenn bénéfice lañ ci am mais jëluñ benn yoon courant ci biir Sénégal jëm Gambie traversé Sénégal bàyyi leen loolu amul parce que mais OMVG kuréel la li ci Sénégal amee sañ-sañ la ci Gambie amee sañ-sañ foofu jógee ci barrage bi nag man lay traversé Sénégal mooy ci puissance parce que dëkk yu mu traversé depuis la frontière jaar mel na sabax dem Gambie dëkk yëpp dañu am courant boo calculé mel na sax wax naa leen ko ñun ñaata million lañ ci am benn poteau bu nga xam ne 20 mètres rek dañ ci am 500 000 maa si 1 million am na verger bu mu traversé muy ngédd bu nga xam ne am nga ay 2 millions ak yooyu yëpp ci suma commune dama ne ñaari commune ñoo ci bénéficié wu yu mu traversé mooy Mbadakhoune ci Kaolack ak ñun commune mën na ko wax donc dëkk yooyu yëpp suma waay daf leen jaar te dañ am courant mais nañ bañ de joxe information yu amul xactuñ courant biir Sénégal jox ko Gambie mu jaar ci ñun courant bi OMVG la barrage bi ñëpp a ko bokk li ci Sénégal bokk la ci Gambie traversé rek la def donc loolu mooy question bi maintenant Ndiba Ndiayène wax nga dëgg mbiri Ndiba Ndiayène buñ ne dañuy def courant Ndiba Ndiayène gars yi de ñëw jël plan 78 moo tax aussi il faut que parce que Ndiba Ndiayène ñu ngi dëkk à 90% ci délibération communautaire 1978 plan boobu la gars yi jël or depuis 78 ba 2012 quand même am na ay dëkk kër yu nga xam ne dafa yokk donc man indi naa directeur général ASER biir Ndiba Ndiayène Alaaji Matal mu may dégg maa ko fa yónni maa nga Dakar mu ñëw taxaw Ndiba Ndiayène au Souley Dibo au Alaaji Matal mu convoqué au directement entrepreneur maintenant on a fait une procédure avenant bu nga xam ne danay jël en compte côté bu nga xam ne amul courant ak yaatal ko loolu moom am na maa ci gën a am lu ma métti loolu moo tax sax ñooñ nga xam ne dañ dëkk ci 78 am na ñu bëri sax dañu am problème abonnement parce que boo dëkkee ci dëkk amoo këyit du yoon loolu moo tax ma ne képp ku dëkk Ndiba Ndiayène ci plan 1978 war ngay mën a fay trésor 15 000 francs pour am sa këyit boo fayee ci quittance droit de bornage nga nekk ci plan 78 boo ñëwee maire defal la këyit nga dem ci travail boobu la ànd ak notable yi je pense que loolu aussi garantie la parce que Sénégal day dox dëkk ci kër amoo këyit xamoo ëllëg nu muy demee wóoru képp ku dëkk ci kër ak foo manti dem bu fekkee ne am na lotissement bu passé ci commune rurale yaa xam ban période am nga sañ-sañ exiger boo fayee droit de bornage ñu defal la kër nga denc parce que ëllëg mën ngay am bail mën nga am titre foncier parce que Sénégal day dox. bon affaire yi courant boobu d'abord nañ sant yàlla lu mu wax mooy yokk nañ poteau yi yokk nañ lampe yi def nañ poste bi ku fay def loolu pour quand même nit ñi branché pour fay Sénégal mënuñu def ay investissement
jël ay xaalis jël ay poto takk jël ay ku làmp takk def fi ay milliards te ñi ko def luñ bëgg mooy courant bi dox nit ñi da abonné dafay donc mais problème bi bu amee rek dafa am problème de réception commencé nañ ko def chef Senelec bu Diallo ñu affecté ko mais man maa ngi ci dox du lépp la ñu mën a wax mais lu ma mën a wax mooy kenn di def investissement yooyu ñu bàyyi lamp yi bañ a tàkk donc incha allah dañ def réception bi te buñ defee réception bi ku war a abonné dana abonné lamp yi tàkk nit ñi branché seen kër aussi mën a am courant parce que loolu moo tax ñu def ko defuñ ko pour nii du décor dañ bëgg képp ku nekk kër ay am kër courant fekk ci la nga mën a abonné de consommer de fay loolu yoon teg mais incha allah loolu moom dana am méttool ne lu gën a ñaaw kay mooy ama courant ama poto bu ñëw mais comme poto ñëw def nañ poste yu bees nañ sant yàlla ne nuñ ko defee dina àgg incha allah képp ku nga xam ne am nga kër da nga branché fay loolu moom ñu ngi ci yëgal waaw am na beneen question. bon wax nga dëgg dafa am benn partie bu ñuy def frontière juxtaposée bu ñu war a tabax kër ay maanaam fu poste douane bi nekk actuellement day déplacé fu poste police nekk day déplacé ci leeral nu ma la ko mën a expliquer mooy boo jógee Farafenni dugg ci poste douane bi ci frontière bi dafa am xàll bu dem jëm Medina Sabax mu yaatu à gauche ci suufi Sénégal yaatu droite ci suufi Gambie ñu bokk ko espace boobu ci la ñuy tabax bureau yi nga xam ne dañuy boole bureau douane Sénégal ak bureau douane kër Gambie boole également police Sénégal ak police Gambie ay bloc la pour faciliter dédouanement bi day gaaw léegi ci biir mu am partie 1500 véhicules yu fay gaare donc booy dem maintenant sax am na benn jardin Pape Cissé un peu à 100 mètres ci jardin bi foofu la bloc bi nekk donc boo calculer superficie boobu ñu natt ci plan bi am na ñu nga xam ne dañ tabax ci biir muy juróom fukki kër ak ñett tabax nañ ba pare ñooñu def nañ inventaire bi recensé na leen dina nay jox ndàmpaay dina nay fay déjà dañuy gagné parce que kër boo ci tabaxoon 4 millions def nañ calcul bi da nga ci mën a am ay 7 millions mbaa kii ñu delloo la donc boo amoon terrain même boo fa deful dara tabaxu ko natt nañ ko ak xam nañ ñaata la ngay fay donc loolu mooy maintenant bu fekkee ne da nga carrelé dañ lay donc dédommagement bi calculé nañ ko ba pare mu ngi Ageroute dina ko homologué ñu ñëw fay leen bu leen fayee nag man maire maa ne kuñ fay xaalisam ba pare suma prérogative mooy dama la jox beneen parcelle kër ay ma tabax moo tax danaa def lotissement par cadastre ñëw nañ fi donc gannaaw école douane jëm dalal ba foofu danaa fa def lotissement utaat beneen lotissement ma boole ko nga xam ne kër yooyu nga xam ne dañ leen def kii ñu delloo leen seen parcelle ñu tabax loolu du yàgg mais quand même loolu c'est un très grand projet mooy projet frontière juxtaposée bi wax nga dëgg kenn amul droit tabax fa mais recensé na bu fekkee ne yow bokkoo ci recensement bi war ngay signaler sa bopp parce que dafa nañ ay communiqué du yoon képp ku fa am terrain nga am këyit nga bañ a am këyit recensé nañ la dañ la fay jox la ndàmpaay te le reste nag ñu seet mais quand même kër yi ñu toj ba pare ñooy gën a am priorité ñu recaser leen ñu mën a tabax feneen loolu laa amoon lu may wax ci tontu bi mais lu nga wax dëgg la waaw mais mosu may wax ne dafa am courant bu jógee Guinée Bissau ñëw ci kaw donc xanaa yaa ma ko jàngal waaye loolu amut jógee Guinée Bissau fële ñëw ci suñ gox bi loolu man dama xamul courant boobu sax ban façon courant lay nekk loolu moom xanaa nga jàngal ma ko mais yooyu yëguma ko te mosuma koy waxee la ma wax kay leer na te leeral naa ko ñaari yoon Xaadim dafa am question yu nga xam ne nañ ko doon moytu man président moo ma jàppale Macky Sall moo may jàppale ba fii ñu toll nii moo may jàppale dama leen ne Macky Sall dama ànd ak moom ci ngor
ak xarit ma rappelé na Macky Sall 1 mois avant mu nekk président suma doom jigéen moo ko may 1 mois avant kuy def loolu kay da ngeen cekk booba faloogul Arona Dia Macky Sall lay jàppale yàlla may ko muy milliardaire Arona bu ma politikoo nit daf may jàppale loolu ça n'a pas de rapport yow ñoo nga suma kër Arona papam suma papa moo ko indi Saalum yaayam suma kër la noonu Amina Dia suma kër bàyyi la noonu yàlla tax ñoom ñu nekk fa bu ñëwee ñaata at ñaar fukki at ak nangam ñu nekk fa yàlla nag bu mayee Arona Dia mu nga xam ne suma waay suma xarit la benn at laa ko rawee ñu bokk jàng bokk lépp muy ñëw mel na sax dafa fanaan ca kër ga yàlla ubbil ko waaye yaakaar naa ne bu amee milliard war na ma may ay millions kooku est-ce que politique moo tax bu ma bàyyi woon politique yi du tere ma may ma ay millions mais la may tax aussi may jàppale askan wi kooku président moo ma ko jox donc nañ moytu ay diw nii Arona lépp moo am Macky Sall jàppale Macky Sall daf koy jàppale Macky Sall jàppale ko muy koy jàppale mais su ma diggante Arona du politique su ma diggante Amidia du politique ñoon ñoo bokk famille lañ parce que koo nekk ci benn kër ay ati at yi booba xamoo lu muy tekki ëllëg yàlla ak boromam yàlla ak maninam indi ko def ko milliardaire mais ko maa ngi fàttaliku booba élection toog dama toog suma doom ñu koy takk ma toog bàyyi Arona Dia nekk Matam ooma parce que moo ñu yar dama ndokkel ci mariage bi ma ne ko Arona Dia maa ngi koy gërëm da ko sant jox na ma xaalis bu bëri pour mariage mu ne ma bul ko gërëm loo koy gërëmee est-ce que xam nga sa bàyyi lu mu def ci man est-ce que xam nga sa bàyyi lu mu def ci moom lam la war a jàppale daf la koy jàppale lam la war a jàppale sax jàppalewul la ko donc pour ma xam ne Arona ñoo bokk lépp papam su ma kër papa la noonu donc nit ñi aussi bi nekk xale dañ war a jàng histoire diggante nit ak nit ça n'a rien à voir avec la politique tey man Arona ñaata nit la yóbbu ay étranger ñu feebar boobu politique taxul Arona dama bokk ak moom dugg ci parti maa ko njëkk dugg PIT mu fekk ma maa njëkk ànd ak moom jàppale Macky Sall bu te PIT la nekkoon ñu bëri xamul ne Arona PIT la nekkoon comme ñoo bokk màgg ñoo bokk jàng ñoo bokk bëgg-bëgg ci politique loolu moo ñu jàpp suma diggante moom famille lañ nañ teg de côté politique bi bon affaire partenariat wax nga dëgg parce que ñu ngi ci liggéey effectivement am nañ ñetti dëkk yu nekk bitim réew commune yu fas yéene lënkaloog ñun comme choix bi nag mooy jafe woon parce que dama am benn expert bu nga xam ne moom mooy def choix entre 3 communes yi nga xam ne dañ bëgg ñu def jumelage parce que aussi jumelage neex na mais jumelage buy indi njëriñ pour askan wi moom la bëgg te war nañuy décider signer protocole bi ak ñoom te premier convoi bi bu fekkee ne def nañ signature bi bañ ànd ci ñun ñoo war a njëkk a dem fekk leen ay jeunes ay jigéen te am na ay projets yu nga xam ne mën nañ ko indi effectivement parce que partenariat dafa am doole bëri nañ fi ay possibilités ay partenariat am na partenariat yu nekk Sénégal yu ëpp doole sax partenariat nekk dëkk parce que santi Bambara dama préparé pour def ndox woo leen ne leen dama leen defal benn teen ak pompe solaire alors pour au moins ngeen jàpp ci ba ko suma benn nit yëgee dafa ñëw dem defal leen ko ci suma tur donc loolu c'est extrêmement important partenariat lu may wax rek partenariat mooy compléter investissement mais du man rek maa war a ut partenariat
yow boo amee partenariat maa lay jox ordre de mission ci maire jàppale la nga dem pour signer ay partenariat c'est-à-dire que partenariat du maire rek commune ñëpp la ñëpp ils sont maires c'est pas parce que kuñ fal mooy maire mais même association de développement yi mën nañu ñëw concocter ay partenariat indi seen gox maire jàppale leen donc mbiri développement ñëpp la dafa yaatu mais buñ yaakaar ne lu fi maire indiwul rek kenn du ko indi man de je serais plus à l'aise man Ousmane Gueye bu ma newuloon maire ci laay gënoon a mën a contribuer pour jàppale maire bu fi nekk parce que loolu mooy aussi dëgg boo amee ay relation dëkk ci gox bi am alal war ngay contribuer pour le développement de la zone mais bul toog rek ne lépp maire loolu aussi je pense que gis boo war nañ koy dindi suñ dëkk moo ñu war a gënal Dakar suñ gox moo ñu war a gënal ci Sénégal donc ñun ñëpp nañ ci am wàll ka nekk lu nga bay nga bay bu ñu bañ a xeeb nag nit ki lu muy def maire bu defee buñ ko xeebal bu ñëwee baax na mais nañ ko wax mu yokk keneen bu defee nañ ko tàcc je pense que buñ combiné yooyu yëpp je pense que dañu dem ba am commune bu nga xam ne commune émergente loolu lay oo ñëpp moom lay ñaanal ñëpp également bon mbiri sàcc moom yàlla xamal ne kenn bëggul ko te bëri na fi mais nag aussi maire daal dafa métti parce que maire aussi yorul force de sécurité maire du sous-préfet maire du gendarme maire aussi du c'est vrai que des fois luñ teg ci prérogative maire moo métti mais mbiri sécurité ñu ngi ci def lu am solo ñëpp du ma def débat nag sécurité parce que loolu lépp lu ñuy wax ci ay Facebook mais ku ñëw gis commissariat xam ne renforcé nañ ko bëri nañ ay policiers yu bees yu ñu affecté gendarme yi bëri nañ ñu affecté dafa am lu tax ñu yokk effectif lu tax mooy problème sécurité temps yëpp yéen a ngi gis ñuy raap ci dëkk yëpp parce que ñun dañuy xam yi nga xam ne yéen xamu leen ko donc personnel bi yëpp yokk na leen muy gendarmerie muy commissariat police je pense que luñ ci jublu mooy sàcc yu bëri ñu jàpp leen mais askan aussi dimbale ñu parce que nag boo gisee ay nit sa gox ñu am ay façon bi ay comportement da nga war a informer chef de village mooy informer maire mbaa sous-préfet ñu war a informer gendarmerie je pense que loolu mbiri sécurité ñun ñëpp la nañ def attention parce que lu xew ci dëkk yi métti na te y a des cas yu nga xam ne sax ñun xam nañ ko c'est des questions sécuritaires mais nañ xel yi daal lépp lu nga xam ne war nañ koy mën a jël comme disposition jël nañ ko incha allah te képp kuy sàcc boo defoon banque dañ la jàpp parce que nag nit ñi ils sont très informés muy police muy gendarmerie te ñu ngi ci def ay jéego yu bëri chaque jour ñu jàpp ay sàcc chaque jour ñu jàpp ay délinquants tous les jours loolu aussi mën naa koy garantir laalal ko bon affaire yi mandat yàlla ko yore affaire yi candidature yàlla moo ko yore mbiri mag ñu ma mag ñu ngi ci géewu politique bi wax naa leen ne man 1953 laa juddu ñu ma mag kese ñoo nekk de politique ñu ma mag kese laa doon jàkkantool ci politique également donc wax yooyu nañ ko teg lu am importance nañ ñaan kattan nañ ñaan possibilité nañ ñaan fanu gudd nañ ñaan sawarte te nañ ñaan également ñaani yàlla loolu mooy dara na xale man ngay nekk xale doo man dara xale man ngay nekk xale amoo benn dimbal xale man ngay nekk xale amoo ñaan donc mbiri xale ak mag nañ ko teg de côté yàlla rek moo xam bu yàlla war a def ma nekk candidat dinaa ko nekk bu yàlla war a def ma nekk maire deuxième mandat dinaa ko nekk parce que ba may judd xaw ma damay nekk maire ou bien damay nekk lii yàlla rek a xam donc dossier yooyu nañ ko bàyyi c'est des questions glissantes mbiri xale mbiri mag yàlla xam xale am na mag am na donc mbiri moom nañ ci gi teel nekk mag man amul benn xale bu nga xam ne suma waay moom ëpp kàttan maa ngi dem maa ngi ñëw maa ngi dox am naa relation
ñaata nit ñoo ma mag yor ay ndombo tànk man dama yaakaaroon ne su ma ndombo tànk ak li may def ci gox bi waa Médina sax commune bi ñoo war a toog yer seen kurus ñaanal ma parce que xam ne lan laa fi fekkoon avant ak fan la commune bi nekk léegi bu fekkee ne yàlla takk moo tax ñu wax ak gis-gis ak avancement lu ma ko may mooy président Macky Sall lu ma ko may mooy askan wi seen ñaan lu ma ko may mooy yàlla moom ko may donc bu ma war a continuer yàlla dina ma mën a continuer bu war a jeex yàlla dina dox mais nañ bàyyi diw mag la diw ndaw la loolu moom teg dana ko ñu ma mag rek a fi ne ci ministre yi ñoo mag rek nekk ci ay maire ñoo rek mag nañ na li waaw mag bu nga xam ne yàlla may nga ko kattan yàlla may ko fan gudd loolu laa bëgg askan wi ñaanal ma ndéeg lu ma fi def ñu teg ko bët nañ ma ñaanal ma toogaat man lu ëpp loolu parce que xale man na fi nekk du man dara donc nañ bàyyi discours nañ ñaan yàlla commune Médina Sabakh képp ku fi ne ñu ñaanal ko lam bëgg ci askan wi yàlla jàppale ko oyofal ko muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen je pense que loolu moom intérêt waaye Ousmane Gueye mag la diw xale la loolu moom débat yooyu nañ ko teg de côté loolu gëmal yàlla la te l'islam santul ko kenn loolu la amoon mooy wax ci côté boobu bon dama bëgg aussi ñu la benn affaire Ousmane Gueye maire mosuma jël engagement ne yooni commune yëpp dëkk yi dinaa ko def mënuma ko kooku mosuma koy dig kenn yoon yu bokk ci programme bu état parce que état mooy def yoon du commune état dafa am programme yu muy accepté pour def si yoon mais commune manut ñëw na dafay def yoon lu ma man mooy ñu jàppalante ay pax ak ay affaires yooyu ñuy ràmbale keneen jox sa doole ñu bokk loolu mën naa ko mais nag suma waaye mënuma nag ñu ne diggante dëkk dëkk na maire def yoon diggante dëkk na def yoon diggante pàkkat ne def yoon mais loolu xel nanguwul ko kenn mënu ko parce que aussi bu yàggee mooy teg coono maire da ko teg diisaay bu nga xam ne kii ay wax yu nga xam ne aussi la bëgg man bëgguma dara aussi dama bëgg mu leer man dama sacrifier suma bopp ñëw jàppal askan wi pour nekk maire loolu aussi day leer du suma bànneex du suma alal juma ci am ama ci dara jaamu askan bi te yaakaar naa lu may def ci jéego gis nañ ko bu kenn yaakaar nag ne bu ma demee ci askan wi pour bëgg la dara laa bëggul man dama yore ndombo tànk bu nga xam ne du maire bu ma nekk loolu maire suma ndombo tànk dama ko yor maa jël la may am ci ndombo tànk ñëw teg te ku ñëw Médina Sabakh danaa fi toog ay ñeenti yoon dem ma gis nañ jàppalante ñu bañ a santaloo nit ñi lépp lu ma man maa ngi koy def lépp luy jéego maa ngi koy def mais nag manuma dëkk ak dëkk yi fi ne yëpp ñu ne maire dafa yoon loolu bu ma ne mën naa ko maa ngi wax lu nga xam ne du dëgg te mënoo ko mën naa nag jàppalante par ci par là mais jàppalante na commencé ci nit ñi ma mottali mais dugguma kenn ne yoon ni Sénégal état sax mu ma ëpp alal mënu ko parce que Sénégal yëpp am na ay yoon problème yoon la am te depuis 1960 yoon yaa ngi fi depuis 1960 ba 2013 yoon yaa ngi fi woon mosuñ ciy def dara bu nit ñi wax ne nag lañ def lépp nag teg ko ci ndodd maire yaa ngi koy teg sant bu nga xam ne attanul ko loolu aussi bëgg naa mu leer mais bu kenn wax ne ñu ngi koy defal war ñuy defal man kenn defal lu ma def lépp lu ma defal nit gis nga ko pour dox gox wi dox mais waxuma kenn bu ma defee lii ñu fay ma lii man ndaw laa dëkk ci dëkk bi yàlla may ma tàllal suma loxo ne lu ma am nañ ko bokk ñu jéem sàmba demba kii def ñu def mais loolu wax la ne bu ma sañoon dëkk yi am courant bu ma sañoon dëkk yi am ndox bu ma sañoon dëkk yi am yoon parce que fii moom lay juddoo fii lay yoro mooy suma gox lépp lu ma ci mënul nañ jàpp ne maire ut na mënu ko lépp lu ma ci man maa ngi koy jéem ay yeneen taxe yu ma ko la mën a ko wax maa ngi wut ay taxe mais nañ rafetloo ànd bi xam ne son waay maire lu ko war mu ngi koy def yéen lu ngeen war mooy jàppale ma même bu ma leen deful dara da leen continuer jàppale ma parce que yoon dem ci benn loolu laa mënoon a wax ci côté boobu. bon Omar bu ma sañoon nag ñu yeewu ma bu jaree nag ngeen programme beneen émission
ma ñëwaat lu tax ma wax ko parce que tey ñetti fan a ngi ni Kaolack lay yendu ci ay réunion yu nga xam ne ay programme yu jëm ci commune bi te bu ma ñëwee 7 heures la ak si enchaîné parce que dama bëgg a respecter engagement ak askan ak yow te la ci gërëm maintenant mbiri affaire élection xam nga man dama de nit ku nga xam ne dama xam politique dama amul opposant ci commune bi ama ko dama am ñiy jàng opposant te sawar naa ci dinaa leen jàngal ñiy jàng ñoo fi am mais pour nekk maire amul fi opposant loolu aussi dama bëgg mu leer waxuma ko pour saboter kenn ñoom ñëpp koo ci wax joxañam Ousmane Gueye rek problème bi mooy loolu amul kenn ku préparé teg ndëndëm ànd ak ma contre ma amul je n'ai pas d'opposant awma ko te maa ko wax fu ma ko wékk 2012 dama ñëw bu may ne APR Macky Sall dañ ma doon ree fu ma tourné ñu ne Macky Sall ma ñëw premier tour am 1200 premier département Kaolack département Nioro dama bëgg aussi ñu nota lu may wax score bu Macky Sall amoon commune mel na sa wax mooy premier ñëpp a may dégg dans le département man maa indi APR dans le département de Nioro ñu jógee fi ñu dem élection locale ma am 3500 ñëpp APR te pourtant dama noon PS kaay ñu ànd ñu bañ parce que benn AFP kaay ñu ànd ñu bañ ka nekk samp ndëndëm lu ngeen ci gis 3500 su ma deuxième 1500 ñu jógee fa ñu dem référendum wuyu non ñëpp na noo bi gañe na ma am 4500 deuxième bi am 1000 et quelque ñu dem élection législative ma am 5300 deuxième bi am 1000 et quelque ñu jógee fi te bu ñu dem élection législative ñun amuñ candidat titulaire amuñ candidat suppléant ma am 3 candidats potentiels biir ma den sax village nga xam ne même biir APR war nañu mën a wotal seen mbokk parce que ama ko ma gañe leen ñu ñëw élection présidentielle ñu ne Macky dem na dana de ma indi 8600 premier dans le département de Nioro lu ma lay wax rek premier laa wax waaw moo tax ma ne élection locale passé naa xeeb naa 10 000 te dama bëgg ngeen ay notu lu may wax aw ma ku mën a jàkkaarloo man pour la commune moo tax nañ ñëw ma boot leen dugal leen suma liste ñu nekk conseil municipal sinon nag ku teg tànk ci liste code électoral bu bees da ngay diviser liste majoritaire parce que candidat bi buñ gañee ci liste doo nekk conseil municipal te c'est la fin de ta carrière politique donc na nit ñi def attention moo tax ma ne la waxati ne ou bien 10 mbagg wër dëkk yi ba foog na am nga tur nga négocier ak Ousmane Gueye man dofuma politicien la xam naa lu gaañu de nal mais quand même comme nag ñëpp maa leen boot nangu naa loolu fii lañ daan wax nag Ousmane Gueye lu mu gañe nit ñi mooy ziare yi ay kii day dem ziare am na ñoo xam ne ñu may topp di fu ma teg ziare ñu te dañ ko xeeban dañ doon ziare jagoon dem donc nañ jàng ci man d'accord naa ci te maa ngi la nay jàngal politique te dama ci kontaan ëllëg bu ma fi bàyyi leen ñu bi mais c'est ça la réalité Omar waxuma ko pour saboter je n'ai pas d'opposant parce que nag damay dem aussi par le biais de la coalition hein c'est pas l'APR uniquement élection maire maag PS dañuy ànd bu Tanor maag AFP dañuy ànd man ak ñu nga xam ne suma waay ñu ngi bokk visa ñu ngi bokk yeneen citoyen suma waay ñëpp ay Mody Diagne Fada nous serons tous dans une liste élargie pour défendre le bilan de Macky, défendre le bilan de la commune. C'est ça. Donc ça, c'est une grande force
kuñ jàkkaarloog yow écrasé la man suma convoi rek pour génn kenn attanul ko mag suma coalition bàyyi leen ñu doogante rek ci dëkk yi nangu naa ko nañ doxantu ci politique mais ñoom wóor na leen na mënuñu jàkkaarloog Ousmane leer na leen maa ngi rafetlu nag émission bi de gërëm ñëpp de sant ñëpp de ñaanal askan wi jàmm de ñaanal collectivité bi vraiment développement de ñaanal xale yi jàng politique yàlla may leen expérience parce que ay cadre lañ de ñaanal ñëpp mais aussi nit ñi xam ne commune bi ñoo ko bokk ne xol yi ànd pour ñu am ay développement lépp mënut am mais dañuy def pas à pas raam lañ def loolu laa amoon lu ma doon wax maa ngi gërëm ñëpp de sant ñëpp wasalaam jéggalu nag parce que quand même dama xaw a sonn yeneen question yi nga xam ne mënuñ koy kii yeneen émission fi déjà lu ma bëgg Omar mooy beneen format bu ma gënal mooy ñu oo candidat yëpp ñu toog Ousmane Gueye toog ñu def jury citoyen population yi toog parce que nag bu boobaa man danaa mën a défendre sama bilan avec des arguments keneen ku nga xam ne am nga programme danaa wane askan wi ne programme boobu fan la koy lëkkaloo lan la koy ji fan lay jaar mu leer ci bopp ñëpp man je suis un homme de débat je suis très ouvert ne ñëpp candidat yi toog ñu jàkkaarloo télévision yi ñëw ku óolu sa bopp nga wax argument yi mën nañu nax askan wi bu boobaa